Assalamualaikum sama mbokk réseaux sociaux yi ma ngi nuyu ñëpp di gërëm ñëpp ci ñi suivre suñu vidéo yi di am yaakaar né amal na askan bi solo di len ñaan ngeen di ko partager ci seen groupe yi di len ci gërëm bu baaxa baaxa baax tay ji ñu bëggoon andi ñaari waxtaan benn bi mbirum dund bi nu mu jafé manam pouvoir d'achat benen bi ci mbirum xeyu xalé yi ñu ci wax wax ju gatt rek ñepp setlu nañ né tay ji ci Sénégal ñeug yépp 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 yok na mo xam dawlin mo xam ciép mo xam yap mo xam dugg bi mo xam ciment mo xam fer mo xam ganar mo xam lépp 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 yok na ba nga xam né ni Sénégal metté won gën na metti tay ji ci fiñ toll ni ba légui rek ñuy waxaat ci yenn dépenses yi ñi gis ne moom le gouvernement bi taamu ne moom lay def ñu di ko ñaawlu ba fa ñaawlu mu ne jeex ba keroog ba ñu waxee mbirum avion yi ñëpp naan am na droit am avion mais amoo droit jënd avion bu bees bu fekkee ne nit ñi amuñu lu ñu lekk amoo droit jënd avion bu fekkee ne école ba xale yaa ngi jàng nekk ci li ñuy woowee abri provisoire maanaam ay sàkket ak ay kërënteeg yoo xam ne ca la ñuy toog di jàng nañ waxante dëgg te bàyyi naxante bi ak boo faree lu nekk loo xam ne jaaduwul nga di koy wutal ay lay nañu jug ci pouvoir d' achat bi ministre bi taxaw ne mënu ci dara kooku moom jaaxal na ñëpp ñu koy laaj lan lay gouvernement di jëriñ su fekkee ne loolu avoué na ah ne lii moom cërëm la te mënu ci dara mu doy waar beneen bi ñu jënd ci kàddu yu gàtt ci xëyum xale yi di leen wax ne que xale yi foog ngeen xam ne que mbirum liggéey financement entrepreneuriat rapide ak yooyu yépp dafa am lu ko jiitu addina bi day soppeeku lu baree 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 ni ñuy liggéeyee day soppeeku lu baree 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 yéen ñëpp gis ngeen ne ku ci am looy liggéey yaa ngi yore sa téléphone di woote fooy jaayee di woote di jël njëg gi di woote di def sa commande loolu yëpp gis ngeen ko mais am na métier yu bari yoo xam ne fii ak diir dootuñu ko doxalee niñ koy doxalee ndax machine yi ak li ñuy wooyee leneen li nga xam ne day jël comme xelu nit di ko doxal ñu koy wooyee neuroscience maanaam technologie ak neuroscience dañu ànd tey jii di indi liggéey beneen façon liggéey parce que dem nañ tey jii ba nga xam ne oto dina dawal boppam te accident yi dana wàññeeku dem nañ ba nga xam ne docteur bi dina am ay machine yoo xam ne boo ci dugalee ne lii ak lii moo la dal mu ne la lii ak lii ngay def ci analyse daal di ne lii moo lay faj daal di lay jox lépp avocat naka noonu li ngay jàng yépp ci droit xam nga ci machine la gën a yomb ki jaay ci biti tamit noonu lépp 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 la dafa am loo xam ne dafa ñëw war koo rax war koo changé mu jóge ci li ñuy wooyee technologie maan ak li ñuy wooyee neuroscience may wax xale yi may bu ma gisee ne que ñu bari dañuy nekk ci ay filière littéraire di jàng communication di jàng marketing donte soxla nañ ko wante xarala yu bees yooyu métier yu bees yooyu ci ngeen di am loo xam ne ci ngeen di ànd ak jamono ci ngeen di am loo xam ne mooy tabax addina suba kon bokk nañuy xiir xale yi ci jàng ci filière scientifique yi nañuy xiir ñi jàng ba pare ñu mottali seen formation ak yu demee noonu ñu ci seet liggéey parce que loolu mooy li méngeeg jamono boo demee ca mbay ma am na lu mu fay yokk boo demee ca napp ga am na lu mu fay yokk boo demee ci sàmm gi am na lu muy yokk am na lu mu fay yokk boo demee ci tourisme am na lu fay yokk lépp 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 rek am na loo xam ne yow boo ko fa ëndaalee di nga gën a xam di nga gën a liggéey ci anam yoo xam ne daf lay gën a ënd yokkute kon bokk ci mbirum chômage bi na ngeen ci boole formation yu méngoog jamono te nangu ne que loolu mooy xëyu ëllëg am na xëyu tey ak tuuti ci kanam wante xëyu ëllëg ci foofu lañ koy jëlee di leen wax jaajëfal ci déglu bi di leen dig daje beneen yoon di leen wax wasalaam.